أحمد اللمين بن خديم خير الأنام أحمد الحادي الكريم يقول أحمد اللمين بن خديم خير الأنام أحمد الحادي الكريم يقول أحمد اللمين بن خديم خير الأنام أحمد الحادي الكريم حمدا لربي الآل رحمن من جاح بالإسلام والإيمان ثم صلاة على الأدنان من فضله في المرسلين ثبتا وبكتاب العزيز خدعتا وعلي علي تخا وصحبي وكل من قد جاح مؤمنا بحي هذا وإن اليوم سوء توسلي بصور القرآن وحو منزلي سميت منور البنيان معلم الجعال والأميان سميته منور البنيان معلم الجهال والأميان ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي سنت يالله تي جولي سي يونتبي عليه الصلاة والسلام. نيجي سنت يالله تي جولي سي يونتبي صلى الله عليه وسلم. تي گërëm ku tedd ki. di yëkkati suñu kaddu. di yëkkati sunu kaddu ci ndigal ak tour sa jëwriñ ci ndigal ak tour sa jëwriñ Serigne Moustapha mi nga xamni Serigne Moustapha mi nga xamne mo la nekkal sa njabootuk bopp gi mo la nekkal fa sa njabootuk bopp ga njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ni ñu ko baaxoo defee at mu nekk ni ñu ko baaxoo defee at mu ne nga xamni jiitu na ci suñuy waajur nga xamne jiitu na ci suñuy waajur la woon bis bi saa su ma saa ñëw bis bi saa bu ma saan ñëw waa kër gépp ànd ñëw ci yow waa kër gépp ànd ñëw fi yow wala ku fi ma sa nekkal Cheikh Moustapha wala ku fi ma sa nekkal Cheikh Moustapha tey jii itam boppi kër yëpp yi fa ëpp tey jii itam mën na ne boppi kër ga yëpp ñoom ñëpp kenn ku nekk ñëw na ñoom ñëpp kenn ku nekk ñëw na kër gu nekk ka ko jiite kër gu nekk ka ko jiite mbaa ku ca am ngant itam mbaa ku ca am ngant itam xool nga say rek nga yebal leen xool nga say rak nga yebal leen sëñ Modou Ablaye ngi nii sëñ Modou Ablaye ngi nii sëñ Lamine sëñ Basirou Khoudia teewal fi sëñ Lamine moom Basirou Khoudia sëñ Modou Bara ngi nii sëñ Modou Bara ngi nii di xalifa sëriñ Abdoulahad Bara di xalifa sëriñ Abdoulahad Bara ànd ak sëñ Lahat Bara ànd ak sëñ Lahat Bara sëñ Bara Lahat sëriñ Bara Lahat ak rakam ak rakam sëriñ Lamine ngi nii sëriñ Lamine ngi nii di xalifa sëñ Ahmed Bara di xalifa sëñ Ahmed Bara sëriñ Khadim Moustahine ngi nii sëriñ Khadim Moustahine ngi nii di xalifa sëriñ Moustahine Bara di xalifa sëriñ Moustahine Bara sëriñ sëñ Bara Abdou Karim ngi nii sëriñ Bara Abdou Karim mi ngi nii di xalifa sëñ Abdou Karim Bara di xalifa sëriñ Abdou Karim Bara sëñ Modou Bara sëriñ Modou Bara mu sëñ Abdou Khadim mu sëriñ Abdou Khadim ànd ak rakam ñoom ñëpp ànd ak rakam ñoom ñëpp Cheikh Thioro sëriñ Cheikh Thioro mu sëñ Amar Fall Mbacké mu sëriñ Amar Fall Mbacké moom it ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp ci moom it ànd ak ay rakam yëpp sëriñ ñu ñëw fekk fi ñu ñëw fekk fi sëriñ Cheikh Mbacké sëriñ Cheikh Mbacké mu sëriñ Abdou Aziz Bara mu sëriñ Abdoul Aziz Bara
mu ànd ak Serigne Bassirou Mbacké. mu ànd ak Serigne Bassirou Mbacké. ñëw teewal fi Serigne Abdou Karim. ñëw teewal fi Serigne Abdou Karim. mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdou Aziz Bara. mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdou Aziz Bara. ànd nañu itam. ànd nañu itam. Serigne Lamp Diop. ak Serigne Lamp Diop. mu ñëw teewal fi Serigne Moustapha Diop. mu ñëw teewal fi Serigne Moustapha Diop. mu xalifa Serigne Ñaan Diop. muy xalifa Serigne Ñaan Diop. Serigne Khadim mu ngi fi mu Serigne Cheikh Sidi Makhtar. mooy Serigne Khadim mu Serigne Sidi Mokhtar mu ngi fi moom it. ak Serigne Modou Aïcha. ak Serigne Modou Aïcha. Serigne Abdou Samad. ak Serigne Abdou Samad. Serigne Abdou Khadim Serigne Bassirou Khoudia. ak Serigne Abdou Khadim moom Serigne Bassirou Khoudia. ak Serigne Cheikh Gaye. ak Serigne Cheikh Gaye. ak ñi fi ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye. ak Serigne Cheikh Ndiaye. ak ñi ci ànd ñëpp. macha allah ak ñi ci ànd yëpp tabarakallah. Baye Ahmadou ñu ngi ñëw. kon Baye Ahmadou Mokhtar nee na ñi ngi ñëw. ci sa wet. fi sa wet. di feddali li nga xam ni. di feddali li nga xam ne. moo amoon ci diggante ñaar ñu sell ña. moom la yàlla dogal ci diggante ñaar ñu sell ñooñee. muy Cheikh Mouhamadou Moustapha. muy Cheikh Moustapha. ak Cheikh Mouhamadou Amine. ak Cheikh Mouhamadou Amine Bara. kenn ku ne xam ni. kenn ku nekk xam ne. suñu borom moo barkeel. sunu borom moo barkeel fa tabarakallah. am na loo xam ne day dis ci jënn jëmm. nee na am na loo xam ne day di si jënn jëmm. moo tax yàlla def ñaari jëmm rek. waaye moo tax yàlla def leen ñaari jëmm. kenn ku nekk am loo yanu. kenn ku nekk am loo yanu. waaye du ñu ñaar. waaye du ñu ñaari jëmm. kenn lañu. kenn lañu woon. mu rafetoon lool nag. mu rafetoon lool it. tàmbalee ci sëñ Modou Bara. tàmbalee ca sëñ Modou Bara. ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. muy dox ba agsi ci yow. muy dox ba agsi ci yow. te ñu des la ci waajur. yow rek lan dese ci wayjur. ci ñaari kër yi. ci ñaari kër yi. nga rafetaloon ko lool. nga rafetaloon lool. diggante ak sa diggante ak Cheikh Sidi Makhtar. sa digganteeg Cheikh Sidi Mokhtar. jox ko sa kilifteef. jox ko sa kilifteef. jox ko taalibe gi. jox ko taalibe gi ak sa lépp. te dara desu ci woon. dara desu ci woon. nga rafetal ko lool. nga rafetal ko lool. mu bàyyi koo fi. mu bàyyi koo fi dellu ca ngërëmal boroomam. li la war ci njaboot gi. li la war ci njaboot gi. nga taxawee ko. nga taxawee ko. matal ko. matal ko. ba mat sëkk. ba mat sëkk macha allah. Cheikh Moustapha. moo tax tey Cheikh Moustapha Matiley. ànd ak njaboot gi. ànd ak njaboot gi. ak taalibe yi. ak taalibe yi. ak ñëpp. ak ñëpp. di fabaat lépp. di fabaat lépp. di ko yeesal. di ko yeesal. di ko feddali. di ko feddali. di ko teg ci sa loxo. di la ko jébbal de ko ci sa loxo. di sant yàlla bu baax ci yow itam nag. di sant it yàlla bu baax ci yow. ndax li ñuy wut ci kilifa yëpp. ndax li ñuy wut ci kilifa yëpp. mi ngi ci yow. mi ngi ci yow. ñu ñaan yàlla suñu borom. ñu ngi ñaan yàlla suñu borom. mu yàggal la fi. mu yàggal la fi. may la ak wér. may la ak wér. ba lépp mat. ba lépp mat. ci barke Cheikhul Khadim. barke Cheikhul Khadim. ñu ànd ko. borom bis bi te ñu ànd ko. moom nag fa mu nekk. moom nag fa mu ne. ma nga fa toog. ma nga fa toog. toogal la ci biir njaboot ga. toogal la fa njaboot ga. di la xoolal. di la xoolal. di la sàmmal. di la sàmmal. tey déglu sa ndigal. tey déglu sa ndigal. moo njaboot gi yëpp. macha allah moo ne moo njaboot gi yëpp. nekkuñu ci leneen. nekkuñ ci leneen. lu dul loolu. lu dul loolu rek. fas yéene ndono lii nga xam ne. fas yéene. ndono lii nga xam. ndono lii nga xam ne. dafa tege ci loxoom tey. dafa tege ci loxoom. mu fas ko yéene koo sàmm. mu fas ko yéene sàmm. fas ko yéene koo dundal. fas ko yéene dundal. ba dara du ci manqué. ba dara du ci manqué macha allah. bëgg a fay bor rek. ngir bëgg a fay bor rek. na nga taxawoon ci suñu. ba nga taxawoon ci sa mag yu baax ya. sa mag ju baax ja. sa mag yu baax ya. muy sant itam nag. muy sant it. njaboot gi. njaboot gi. ci sa kanam. ci sa kanam. tey sàkku. tey sàkku. nga ñaanal leen. nga ñaanal leen. ñoom ñëpp. ñoom ñëpp. ndax lépp lu mu bëgg ci ñoom. ndax lépp lu mu bëgg ci ñoom. mbaa mu santaane ko. mbaa mu santaane ko. mbaa mu woote ko. mbaa mu woote ko. fu ci waay nekk. fu ca waay man di ne. lu mu sori sori. lu mu sori sori. lu mu nekk ci itte. lu mu nekk ci yitte. dina ko bàyyi. dana ko bàyyi. ñëw. ñëw. ànd ak moom ca loola. loolu rek nag mooy li am solo. nee na loolu rek mooy li am solo. ndax la leen nekku fi. ndax leneen niwu fi. lu dul lii. lu dul lii rek. ñoom nag xam nañ ko. ñoom nag xam nañ ko. ñu ngi koy dundal. ñu ngi koy dundal. kon mi ngi sàkk nga ñaanal ko. kon mi ngi sàkku ci yow nag nga ñaanal leen. ñaanal njaboot gi. ñaanal ko ñaanal njaboot yëpp. ndax ku ñu yaay jëmi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. ndax kuñ ne yow jëmi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. jëwriñam. du lu oyof. du lu woyof. diis na. waaye nag. ku ngeen yan yéen. da ngeen ko téeñal. ñuy sàkku rek. nga gën koo ñaanal. ndax moom it kilifa mu yàgg fi loolu téwér ndax moom kilifa la goo xam ne. bu neex a àndal la. saa su xëyee. jamono bu nekk. mi ngi wàcce boppam. mi ngi waxtaan. mi ngi diisoo. mi ngi laaj ay xalaat. te loolu su ko neexoon du ko ci fekk. te loolu bu ko sooboon du ko ci fekk. léeg-léeg mu wax sax. naan seen borom dem na. ñun ñi fi des ñoo ko bokk. loolu ak mbaax rek la. waaye kilifteef moom. kenn du ko bokk. moo ko moom. moo ko moom boppam. lépp nag sa loxo la nekk. lépp yi mi ngi sa loxo yow. kon nag ñu ngi feddiwaat lépp.
tey jéggalu. tey jéggaluwaat. tey ziar ci bis bu sedd. tey ziar ci bis bu tedd bii nag. xam ne kenn ku nekk xam na ni muy bis boo xam ne kenn ku nekk xam na ni mu toll. mooy bis bi gën a leen sëriñ. mooy bis bi gën ci bis sëñ Tuubaa yi gënal sëñ Tuubaa ci bisam. tam bind ko. wax ko. ñaan ko suñu borom. mooy bis bi mu ñibbisee. muy bis bi mu ñibbisee nag ci boromam. ñu sant ci yàlla bu baax. ñaan ci yàlla bu baax. lépp loo xam ne. lu ñuy ragal la. suñu borom dàqal na ko ci dara borom bis bi. ñu ngi siyaar itam. njabootu Cheikh Moustapha gi yëpp. njabootu Cheikh Moustapha gi si gannaaw yëpp. suñu xasee ñëw ci yow. bu ñu xasee si ci yow. wax rek. wax na ñoom ñëpp. mel ne gis nañ ñëpp wax na ñoom ñëpp. ñoo ngi jéggalu itam nag. ñu ngi jéggalu it nag. ndax sëñ Moustapha dafay wax saa su ne. ndax sëñ Moustapha mi day wax saa su ne. su ñëwee ba ci sa kanam. amatuñ fi kàddu. war ñu yëkkati kàddu. dañoo war a ñëw rek. déglu ndigal. nga digal ñu. ñu jëfe ji ko. ñu dem jëfe ji. nga ñaanal ñu. nu ne amiin yi amiin. Cheikh Moustapha ci turu sëriñ bi. Cheikh Moustapha Matilé ci turu sëñ Ahmadul Muxtaar mi. ñu ngi lay nuyu. sëñ Ousmane Mbacké ne ñu ngi lay nuyu. di nuyu bokk yi ngay àndal yëpp. di nuyu bokk yi nga àndal yëpp. di fas yéene jottali canti sëriñ bi rek. di fas yéene jottali canti sëriñ bi rek. di jégalu it ci lu jiitu. di jégalu it ci lu jiitu. bu fekkee wàññi nañ ci benn araf wala ñu yokk. bu fekkee yóbbante bi wàññi nañ ci benn araf wala ñu yokk ci nu ngi koy jégalu. di xamal sëriñ bi ak bokk yëpp rek. di la xamal yaak bokk yëpp. ak bokki taalibe yëpp. ak bokki taalibe yëpp. ne sëriñ bi bég na ci yéen lool. ne sëriñ bi bég na ci yéen lool. macha allah. mbégte mu ànd ak cant yàlla ci sunu borom. mbégte mu ànd ak cant yàlla sunu borom. jaar ci sëriñ bu mag bi nga xam ne moo waral li lépp. jaar ci sëriñ bu mag bi Seyxunal Xadim mi nga xam ne lii lépp mooma. ak ay waajuram. ak ay waajuram. ak kilifaam yi mu wuutu yëpp. ak kilifa yi mu wuutu ci jotaay bi. boole cant yooyu yëpp nag. mu ngi boole cant yooyu yëpp. di ko sant njaboot gi. di la ko sant di ko sant njaboot gi. ndax seen teewaay bii tey. njëkkul tey. yàgg naa am lool. bi mu ñëwee ci say loxo. bi mu yegsee ci say loxo it. nga ànd koog say bokk. nga ànd koog bokk yëpp. dafa yokk waaye dara wàññi ko ci. gis nañ ne dafay yokk waaye dara wàññi ko ca. loolu it li ko waral mooy mbiru sëñ bi mooy lii yokk. loolu it li ko waral mooy mbirum sëñ bee mel noonu day yokk rek. waaye nag li tax ñi jiitu mat a sant. li tax nag ñi jiitu mat a sant it nag. ginnaaw bi yàlla dogalee lii jaarale ko ci ñoom. gannaaw bi suñu borom dogalee lii jaarale ko ci ñoom. ñu xam nangu dogal bi yàlla. ñu xam nangu dogal bi yàlla. di ko dundal. lépp di ay yiw ak i njariñ. lépp di ay yiw ak i njariñ. ñu xam ko. tàggat nu ci ñoom. ba tey jii ngeen doxee ko. ba tey ñu di ko doxale nii tey. mu yokk nam daan dem. rafetaay wa di gën a yokk rek. loolu sant ñeel na nu war leen. nee na cant moo ci war bu baax ñu sant leen ko sant ko yàlla bu baax a baax. yéen nag. nee na yéen nag. sëriñ bi nee na li leen war lépp yéen a ngi ci. sëriñ bi nee na li leen war lépp yéen a ngi ci. ci diggante ak moom. ci diggam ak moom ci rafetal ak topp ak lépp lu rafet. loolu nag sant rek moo ci war. nee na loola kon sant dong nga fi des moo ci war. donte def lu la war na ko ne. donte def lu la war sax war na ko ne. waaye nag seere ci kanamu àdduna. waaye nag seere ci kanam àdduna. rawatina ci yoonu murid. rawatina ci kanam yoonu murid yépp. waaye rawatina ci bokk gi ñu mu bokkal Serigne Touba. waaye rawatina ci bokk gi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Touba. ne la fi doon démb rek moo fi tey. ne la doonoon ci diggante ñaari kër yi démb moo fi nekkaat tey jii rek. loola lu mat a biral la. loola lu mat a biral la. kon nag xam naa dama mun koo waxee na mu ko waxee woon. nee na wóor na ko ne yóbbante ni mu ko waxee moom mënu ko naa waxee noona. waaye na ngeen xam ne cant gu mu tibbee ci xolam gu dëggu ci. waaye na ngeen seere ne cant gu kawe gu mat gu mu tibbee ci xolam. moom la seere jëme ci yéen. moom la seere jëme ko ci yéen waa kër Cheikh moom la ñu baara. ndax ñi ngeen ñëwee nii. jëmmi sëñ Baara rek la. jëmmi sëñ Baara rek moo teew fii ci kanam Cheikh Moustapha al Karim. ñooñu ñëpp sëñ Moussa rek doy na ci. te nee na sëñ Moussa rek sax bu ñëwoon mooy ñëpp. mooy ñëpp.
ceet na ngeen nekkee ak moom it ump ko. nee na noonu sëñ Cheikh waxe léegi ngeen nekke ni ak moom topp ni ci gannaawam dara ump ko ci. waaye ni ngeen àndandoo ak moom ñëw fii. ni ngeen àndandoo ak moom it ñëw fii topp ci gannaawam ñëw fii. dana tax àdduna sépp xam ni ngeen def. loolu day seereel àdduna jëpp rek ne li ci biir mooy li ci biti. kon nag ñaan rek moo ci topp. kon ñaan dong moo ci topp. yàlla musal nu ci seytaane. suñu borom dollee musal njaboot gi ci seytaane ak cet. te lépp loo xam ne mooy tax lii gën a dëgër. te lépp loo xam ne mooy tax ànd bii gën a dëgër. gën a bari njariñ ci askan wi. gën a bari njariñ ci askan wi. yàlla defal leen ko ci. suñu borom defal leen ko ci. yàlla it fay leen ci yiw yu kawe suñu njort. yàlla suñu borom it fay leen ci yiw yu kawe njort. jataay bi it yàlla yàgg lool. jataay bi it yàlla na yàgg am lool macha allah. te gën a dolli koy ndam fees ko dell it macha allah. moom nag mi ngi leen di ñaanal. nee na mi ngi leen di ñaan Cheikh Ahmadou Mokhtar nee na mi ngi leen di ñaanal de. mu mel ne Cheikh Moustapha mooy ñaan. te it na ngeen seere ne buy ñaan day mel ne Cheikh Moustapha mooy ñaan. ñu ngi sàkku ay ñaan. waaye nu it nu ngi sàkku ay ñaan. Serigne Bara jëm ci moom. jógee nag ci Cheikh moom leen Bara jëm si ci moom mii Cheikh Moustapha. ndax it nee na loolu luñ yaakaar lu yàlla luñ sapp la. nee na noonu lañ koy gis kon yéen sàkku seen ñaan bu baax ci jëmmam ji. mu yàgg fi lool te wér. te yàlla dolli koy sutura dolli ko ndam ci toolu sëñ Touba bi toolu Cheikh Moustapha bi toolu Cheikh Mawlana Bara bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. xaala Cheikh Mamadou Lamine Bara ya rabbana inal wara tadarrahu li awliyaika maan li yason ilayka ya rabbal wara ya rabbana يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجن لنا لطفا وأمنا يا آت يا من تعالى لم يكن كفءا عاد للمصطفى نويت ما يجدد سنته قرى وإني أحمد للمصطفى وجدت مالي خادا نفعا بلا مضرة فانخادا للمصطفى وجدت ما قد صرفا لخيرنا إبليس وحوا صرفا